Abdou Karim gars yi nuyu naa leen c'est que dama bëgg expliquer ni nit suñu la dénkee mbir yow jikko bi ngay amee noonu ngay yoree mbir moomu léegi damay imaginer maanaam spéculation laay def xam nga Badara Gadiaga moom dafay incarner ni moom dafa yor xaalis Badara Gadiaga dafay wane ni moom il est en l'aise da ngay gis sax Badara Gadiaga parfois mu ni vidéo ma wane sama sañse wala parfois muy vidéo ma wàcc ci oto bi njàpp wala mu ni vidéo ma wàcc ci ascenseur bi parfois sax mu ni vidéo ma génn ci hôtel loolu lépp dalay wan ni moom mi ngi dund benn luxe mi ngi ci benn confort maanaam dalay wan ni moom mi ngi noos léegi image boobu Badara Gadiaga yor imaginez Badara Gadiaga bu fekkoon deful falsification BFM faux et usage de faux rapport épinglé que maanaam mu am benn njàng mi ba mën a nekk président de la république comme Diomaye Faye léegi nan la war a yoree réew mi mooy da kay noose waaw comme image bi mu wane rek xam nga mën na sax fal ay copains ay ministre DG yoonam nekkul ci ay falsification des chiffres FMI ñoo il s'en fiche mën na sax louer bateau croisière yu ngande yooyu xam nga woo benn orchestre invité ko ci biir ñu jël géej ci mook ay xaritam non xam nga parce que image boobu la wane nga ñëw ci Abdou Karim Gueye xurum xaaq Abdou Karim lu mu lay wan ni moom dafa am fugg Abdou Karim Gueye dalay wan ni moom à chaque fois xam nga day insister ci benn mbir lu mu wax du dañ xam nga day wane incarné ni moom dafa dëggu dafa radical extrémiste xam nga yenn nit ñi sax naan non dafa tàng xol ñi naan non dafa soxor ñi naan dafa jaloux xam nga image boobu la jox nit ñi léegi imagineel Abdou Karim bu fekkoon amoon na benn njàng mi ba nekk président de la république kon da ngeen di xëy rek gis dëkk bi ay jihadistes ak ay terroristes envahir dëkk bi ah oui xam nga xoolal Bassirou Diomaye Faye moom ni mu mel ci simplicité ak yaru maanaam ak modeste noonu la yore réew mi même kii Sadio Mané boo ko joxoon réew mi tey bu nekkoon président de la république ni mu mel noonu rek ci modeste xam nga simple noonu la yore réew mi xam nga léegi ñu bari nag dañuy poser question Badara Gadiaga ak Abdou Karim lan la ñuy liggéey ñu bay dañ koy laaj xam nga ah da yenn gars yi dañuy dund xam nga ñi naan non li ñuy def nii def nu ko gratuitement xam nga est-ce que nekkul milliardaires yi nekk Rebeuss ñoo leen di perfusionné ñoo leen di piqûre xam nga kee Barthélémy Dias maanaam am na ñu leen sponsorisé daal moo tax waxu Waly Diouf Bodiang ba day dellu si dafa métti nga opposé woo ak ay milliardaires. bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxu. waaw parce que pour man intérêt askan bi moo war a yitteel décision bu nit di mën a jël. xam nga quand tu es décideur mënoo décider loo xam ni ñëpp lay arrangé. yàlla suñu borom sax moom ci ay dogalam. bu jëlee ay dogalam du ñëpp lay arrangé du dëgg. maintenant nag quand tu es appelé à diriger tu es appelé à prendre des décisions et parfois ñu ñëw fekkoon réew mi ci benn situation parce que du man maa ko wax aussi. parce que dañu hérité ci benn nguur donc ñoom bi ñu ñëwee déclaré way les caisses sont vides on a un état à ruine bëri woon na coow bu ci amoon. je crois qu'au mois de septembre le premier ministre jotoon rapport IGF je rappelle que IGF mooy inspection générale des finances te inspection générale des finances ministère des finances moo ko coiffé bokkul ak IGF bi nga xam ne état moo koy def maintenant ci wàllu texte Sénégal ci constitution la ñuy mën a sukkandiku ndax constitution bi moo organisé nan la réew mi di doxee moo tax ñuy wax ndeyu charte réew mi charte boo gis ci réew mi rek constitution bi mooy ndeyam léegi nag constitution bi dafa ne soo après chaque élection ci ñetti weer yi jiitu da nga war a saytu les finances publiques donc je crois que loolu moo fi indi woon coow rapport Cour des comptes donc déjà ñoom ñu ñëw saytu et puis saytu boobu ñu saytu wane na que ci wàllu bor yi nga xam ne Macky Sall bàyyi na ko fi mu egg ci 18 000 milliards bor nag bonul parce que état dafay leb
États-Unis moo la dàq leb. mais bor bonul xam nga lan moo bon soo lebee ba pare fan nga koy dugal. ensuite ci nan la ñu gérer woon finance publique yi ñu gis ci xam nga dafa am lu ñuy wax unicité du trésor maanaam alalu askan bi dafa am ci ay compte bu mu war a nekk mais gars yi dañu wutoon yeneen compte parallèle doon fa duggal te du jaar ci pencum ndaw réew donc je crois que loolu moo indi woon coow li nga xamante ne awoon et c'est ce qui explique d'ailleurs que ñu am ay système parallèle quoi. parce que dafa am wàllu budget sénégalais yu bëri dañuy wax nii mais budget nekkul kees bu toog budget ay prévision la de dépenses et de recettes maanaam lii laay jot ci at bi lii su ma ko jotee fii laa koy dugal ñu remarqué ni ñaari moo am dafa am lu ñuy wax loi des finances initiales ak loi des finances rectificatives rectificative c'est pour amener une rectification si on a une nouvelle dépense ou une nouvelle recette maintenant ce qui fait que dafa am xaalis yoo xamante ni dañ ko doon leb te jaaraluñ ko ci circuit normal ñu xayma ko ci 2500 milliards beneen bi ñu seetlu ci rapport Cour des comptes lu toll ci 4000 milliards d'exonération fiscale exonération fiscale mooy dañ lay jéggal ci wàllu fiscalité lu baax la parce que état da ciy jublu tey nga bëgg investir ci réew mi ñu bëgg jox attractivité pour permettre la nga indi sa koom-koom ci réew mi ñu ne la kat impôts yi nga xam ne tegoon nañ la ko wala taxe douanière mais dafa am ñu ko jéggal ñoo xam ne yelloo wuñ ko woon léegi nag nit ki bu ko lijjantee bañ jéggal la ko am na lu ñu doon joxe ci suuf donc loolu rek dafay wane la situation de la santé financière maintenant premier dogal déjà ñoom ils sont venus pour parler de rupture c'est ce que les gens ont toujours demandé je crois que première rupture mooy ñoom ci li ñu tàmbalee ci ni ñuy doxee parce que dafa am fu ñu jógee te dafa am ay jikko ak ay melokaan yoo xam ne sénégalais bëggatuñ ko woon gis sanctionné wuñu rek pour changer parce que man gëw ma ni nit ñi dañoo bañoon Macky parce que sénégalais ñoo faloon Macky mais dafa am ay façon yoo xam ne bëggatuñ ko woon moo tax ñii bi ñu ñëwee woote jubal jubbanti xam nga soo waxee jubbanti mooy loo xamante da nga kaa fekkoon mu dëng nga war koo jubbanti soo nee jubal mooy yow ci liñ la dénk nga di ko doxal da nga cee war a jubal waaye kii jubal dafay fekk mu jub donc pour man c'était première chose boo xamante ni fallait l'implanter dans la conscience des Sénégalais dans la démarche mu bañ a nekk un slogan creux mu war a nekk lu ñu def mais sooy xool un état boo xamante ni bi mu faloo motagul 1 an pour nga mën ko xayma en terme de bilan dafay xaw a metti parce que tamit koo xam ne mu ngi doog a ñëw première chose bi nga même boutique sax buñ la ko dénkee da ngay ñëw nga def inventaire même un bon manager suñ la dénkee une structure la première chose qu'il faut faire il faut diagnostiquer pour voir lan moo fi baax parce que y a une continuité de l'État xool yan démarche moo baaxul nga def ko donc déjà ñoom bi ñu ñëwee dañuy ñëw ñu teg vision Sénégal 2050 teg ay axes stratégiques la première chose d'abord mooy il fallait définir un plan de développement parce que plan de développement dafay am solo parce que tey dafa mel ni avion ki koy dawal ñëwul rek dawal ko dafay am li ñuy wax plan de vol plan de vol bi moo tax moom mu maîtriser avion bi mu yore xam fan mooy destination xam ban yoon lay jaar donc nag pour man déjà c'était important ci axe yi nga xam ne ñoom moom teg nañ ko muy première chose li ci jiitu mooy la question de la gouvernance et de la transparence mooy ci yoralinu réew mi mais aussi ci yor ko boo xam ni yor buy jub lay doon te méngoo ak li nga xam ni mooy bëgg-bëggu askan bi beneen bi nga xam ne ñoom tegoon nañ ko mooy ci wàllu capital humain c'est important parce que pour man capital humain dafa nekk lu am solo mooy tey am réew nit yi nekk ci réew mi faw ñu dooleel leen parce que soo déggee ñu wax la capital humain première chose mooy nit ki war na mën a am wér-gu-yaram parce que nit ki su amul wér-gu-yaram du productif mais nit ki war na am qualification nit ki war na mën a améliorer ay dundam donc pour man c'est loolu rek axe boobu rek bu ñu ko defee première ressource mooy les ressources humaines ba pare beneen bi ñoom ñu wax structuration industrielle c'est-à-dire ci seen gis-gis ñoom jàpp nañ ni pour réew mi dox nag faw nag ñu defar wàllu industrie beneen bi ñu jëm ci cadre compétitivité ak lépp li nga xam ne moom moo dem si numé donc pour man c'était déjà bien ñëw xàll yoon ne yoon bi laa bëgg a dem parce que pour nga dem diriger
c'est prévoir. Il faut nga xam yow fan nga jëm xool fi nga jóge xool yow fi nga jëm nan nga fay demee. ak fi nga bëgg a egg lu la fay eggale donc pour moi c'était un pas important beneen bi y a eu énormément de mesures qu'ils ont pris notamment sur le transport par exemple quand El Malick était venu ministre du transport on a vu qu'il a fait beaucoup d'efforts sur le transport public pour réguler ko un peu c'est quand même difficile mais il faudra continuer dans cette démarche ensuite affaire moto yi coow li bëri woon na mais pour man c'était une bonne mesure parce que en un temps record on a retrouvé plus de milliers de personnes yoo xam ne dem nañ ci beneen bi ci wàllu mbay li nga xamante ni moo doon egg ci baykat yi première mesure bi ma gën a neex soo nay naag moo intermédiaire yi ñu ci dindi parce que intermédiaires yi ñoom ñoo doon dem pour dox diggante état ak baykat yi mais ñu fexe ba jëloon lu mel noonu jox ko armée bi pour ñu mën a jox baykat yi directement lu jëm ci wàllu intrant agricole parce que pour man dooleel mbay mi aussi ba pare yokk budget bi nga xam ni moo doon dem ci wàllu mbay mais ensuite si wàllu yi nga xamante ni bëri na année bi coow li lu muy bëri yëpp on parle surtout de reddition des comptes. On parle que de reddition des comptes c'est normal que mu nekk une année am na benn xale boo xam ne dama gis vidéo ñu laaj ko ñu ne ko mais c'est quel climat mu ne c'est le climat judiciaire c'est vrai que ça fait rire mais quand même c'est une vérité mais en dehors de ça sur le plan de la souveraineté au-delà des discours c'est un acte fort de montrer que ñun pour ñu defar réew mi mënuñu sukkandiku ci keneen ku dul ci suñu bopp parler de développement endogène mais poser ay actes yu jëm ci loolu par exemple les bases militaires françaises fexe nañ ba base militaire française yi di génn déjà loolu rek pour man c'est un acte boo xamante ni que j'ai apprécié moi ensuite def na démb li jëm ci wàllu coopérative agricole c'est important parce que moi j'aime me rappeler de Mamadou Dia parce que le premier plan de développement du Sénégal Mamadou Dia moo ko indi woon Sénégal et daf ko commencé woon ci ay coopératives agricoles parce que dañoo gëm ni développement du jóge ci kaw mais ci suuf lay jóge warul nekk up down mais down up la war a nekk donc renforcer des baykat yi ba ñu am organisation agricole autonome ba nga xam ne dinañ mënal defal seen bopp donc je crois que quand il a lancé ça ça veut dire que il a compris que pour réew mi dox il faut ñu jiital wàllu mbay mi dooleel baykat yi donc je crois que c'est un excellent sillage ensuite pour une première année de gouvernance on a vu que quand même c'est une gouvernance très sobre am na yu bëri yoo xam ne dañ ko fi doon déggatuñ ko am na benn façon boo xam ne dañ ko doon def gisatuñ ko et je crois que beneen bi sur la rationalisation d'abord des dépenses de l'État ils sont allés très loin je crois qu'ils ont fait énormément d'efforts si wàllu rationalisation maintenant pour une première année pour natt un bilan dafay xaw a nekk du nekk lu yomb beneen bi ci wàllu dund gi c'est vrai que Aziz Ndiaye je l'ai vu ma koy féliciter parce que quoi qu'on dise doomu Sénégal la quoi grand parce que man yenn su ma gisee si comportement moi je me pose des problèmes lan la def parce que toog na ne gouvernement bi gis naa leen ci système bi nga xamante ni gouvernement Macky Sall doon na ko def parfois da doon joxe ay subventions parfois mu ne la jaayal ci njëg bi après man li nga ca waroon am dinaa la ko fay parfois mu yéex la ko fay ba daaneel la sax mais ñii bi ñu ñëwee dañoo teggi taxes yooyu yëpp mu ne ceeb bi wàññeeku na lii wàññeeku na nit ñi jóg di ko xas mais loolu ci lan la bokk wàññi nañ ceeb wala lii wàññeeku na des gens di ci mer quoi mais Aziz Ndiaye doomu Sénégal la grand ndaw la ci banlieue bi la dëkk bu fekkee ni mënuñu jël ay nit dooleel leen si on peut pas ñu dooleel ay entrepreneurs sénégalais man pour man c'est une question même de patriotisme économique su ma alal bu ma demee ma jënd ko ci doomu Sénégal jàppale naa doomu Sénégal mais ñu bëgg ko yóbbu ci beneen angle ba di ko xas sax ci ay affaire tarix naan xaw ma lan dugg ci vie privée mais après j'ai un problème beneen bi ci wàllu éducation bi ci wàllu jàng bi le fait que ñoom ñu indi seen benn programme bu ñu tuddee nité ñoom nag seen problème mooy ils ne communiquent pas assez programme nité c'est redéfinir le programme éducatif au Sénégal c'est-à-dire fexe ba ci suñu njàng ak suñu njàngale mu dëppoo ñun ak modèle de sénégalais bi ñu war a tabax parce que école mooy defar nit donc pour man c'était un excellent programme boo xam ni ñoom ñu ngi ciy démarrer di ci dox
mais beneen bi gis naa ni aussi effort yu bëri yi nga xamante ni def nañ ko ci ay mbir fan yi maa doon dégg ay nit naan courant bi wàññeeku xam man woyofal bi dama koy topp ndaag damay topp woyofal bi de gars yi wax ma leen woyofal bi wàññeekuwul de wax nañ jëm kaw ma leen wàññeekul ma leen def sumay recherche il se trouve que du dara période bi ñu nekk consommation bi dafay baissé c'est normal parce que seddaay la mais plus muy tàng plus consommation bi dafay yokk sax ci machine yi donc moment boobu le tombel donc ça veut dire sénégalais courant bi yitteel na leen donc je crois que daal il faudra ñoom ñu communiquer comme altine mooy seen 1 an ñoom ñu génn déjà pour présenter un bilan au Sénégalais. est-ce que loolu taxawul Ousmane Sonko na def face aux députés xam naa leen ci ñëwaat le 10 avril incha allah. mais loolu lu am solo la parce que pour man dafay dundal démocratie donc déjà asseoir un peu rôle institution yi parce que député yi nekk assemblée sénégalais ñoo leen fa yónni ñu nekk ndaw askan wi. des représentants du peuple. kon ki nga xam ni moom la ñu dénk muy premier ministre mooy yor gouvernement bi dafa am ay interrogation légitime yi sénégalais di laajte. te loolu mënu ko am lu dul ci député yi nga xam ni ñoo nekk assemblée. nguuru Macky Sall mosu ko woon respecté. bu ko defee benn yoon la ko def ak Amadou Ba mais Sonko def na ko yàggul mais parce que constitution bi moo ñu wax nii que premier ministre dafa war a dem assemblée. bu demee assemblée gars yi na ko monsieur le premier ministre problème bii. monsieur le premier ministre nangam. te on a vu que aujourd'hui li ñu doon xaar ci assemblée ñu ngi gis boo xar kanam boobu. des députés yoo xam ni dinañ bind ay questions orales. bind ay questions écrites gouvernement bi ñëw tontu ci. maintenant malheureusement la fois passée xaw na rax politique. et c'est normal parce que ñi fa nekk dañuy politique. mais il faudra que ñu gën ko jox beneen dose. de solennité montrer que su assemblée nationale jouer rôle am dëgg. démocratie du sooxe. xam nga li tax ma andi leen lii. liñ fi doon wax buñ ko ragal dañ ne woon fii yoon la kuñ fi woo da ngay wuyu ji kuñ fi woo na nga wuyu ji jarul dem ci paay jarul wiiri jarul jaar fen wuyu ji leen ku ñu woo na nga wuyu ji yéen a fi nekkoon di ko fi def di wax lu nekk kon waxkati tey dama bëgg ngeen fàttaliku ko li fi jot a jaar sege mbër yooyu daanul Ousmane làmmiñ yooyu daanuñu Ousmane yu ñaaw daanul Ousmane kon ñi fi nekk surtout yow Karim xuuru xar